Sénégal depuis bi ñu fi gisee pétrole ak gaz ba léegi ñun réew mi dañoo toxu ci suñu bopp suñu jëmm des fi loolu ku comprendre loolu doo comprendre dara lu tax loolu parce que pétrole ñaar lay indi ou bien mu indi safaan wala mu indi lu neex ñun Sénégal dañoo choisir ni lu neex lay indi mais loolu dañ ko teg ci yoon parce que dafa am ay innovation majeure ay gulet yoo xam ne dañu ko indi xam ni nii bu ñu ko tegee dana tax njeexital ni am solo ñu indi ITIE dem bokk ITIE ku ci bokk lépp loo def ci pétrole et gaz da nga koy wane lépp loo bi da nga koy wane boo demoon tey contrat pétrolier yi ñuy wax ma nga ci ITIE ñu indi yeneen innovation majeure ñu créer école pour xale yi jàng créé nañu école ba nit ñaa ngi ci jàng am na sax ay promotion yu génn te defe naa ne buy programme ba danañ ko yóbbu fu sori mutation institutionnelle Petrosen dafa changé c'est-à-dire Petrosen bi ñu xamoon léegi ay filiale la holding la ay filiale comme multinationale yi mu am ñii di jaay ñii di jënd ñii di seet ku ci nekk loolu lay def dañuy dem même am ay filiale u gaz loolu dafa am solo mutation institutionnelle boobu wax nga ko sax defe naa juñu nga ko li ci am solo mooy dëkk bu gisee pétrole ak gaz dafay changé ba pare dëkk ba institution yi mu am ay réforme yooyu dafa am njeexital ci nañu ji ni ñuy defaree réew mi d'ailleurs moom laa la wax si juñu bi sax defe naa mentionné ngeen ko ci sama parcours doctorat bi may def thèse de doctorat bi may def avec le centre stratégique et l'université de Laval au mois de mars incha allahu taala ci loolu lay porte c'est-à-dire dëkk bu gis pétrole ak gaz naka la ñuy def ba mu am réforme institutionnelle ci société nationale yi ba ñooñu mu nekk contribution au management des entreprises bu boobaa nit ñi danañ xam ni bu ñu gisee pétrole ak gaz toxu nañu bu yàgg toxu boobu moo indi innovation yooyu mooy indi jeexital ju baax moo tax ma ne réew mi mënatuñu koo jiite nañu ko doon jiite bu njëkk parce que paradigme bi changé na am nañu pétrole am nañu gaz dafa am importance tey nit ñi dañ ci war a gis seen bopp accompagnement boobu état bi mu ngi koy def da ngay def lu ñu mën mais ñun dañu nekk benn mouvement bu bees du tudd mouvement pour l'unité de la république maanaam le réew mi dajaloo ñi ci bokk bëri na ay kilifa diine ngi ci ay kilifa aada ngi ci ay autorités coutumières je salue au passage mes amis de Wakam Gana est-ce que ñëw na les amis de Wakam où on a discuté où vraiment on a quelqu'un de responsable qui a dit mais li ngeen di wax ni venez parler aux jeunes pêcheurs on a parlé à tout le monde donc wax ñëpp waxtaan ak ñëpp pour que yokk communication mais tamit wax ni ñun MUR dañuy indi suñu contribution tey ñu ngi ci 14 régions yu Sénégal yëpp am nañu fa demee ba pare ñu am li ñuy wooyee ci groupe yi les MUR ay liiw waxtaanukaay boo xam ne ay nit a ngi ci moo tax ma ne sànq bu ñuy xayma on peut réellement raisonnablement après dañu xool base de données bi Serigne pour xam exactement ñaata la ñu on doit être peut-être 3000 personnes sans compter les gens qui sont dans la diaspora ba pare ñu ngi continuer def massification ci MUR je parle encore sous le contrôle des MUR des gens du MUR qui sont là waa PDS ngi ci waa PASTEF ngi ci ay jeunes PASTEF ay jeunes PDS ay magum MUR ay APR ay y a tout le monde mais tout le monde boobu ci consensus rek la ñuy dox lu ñu def rek daal di ne nañ lañ ko waxtaane moo tax may wax ni ba ñu demee ba photo bi génne bi ñu lancé MUR man càllal samay loxo ñu nekk Bachir Dramé candidat am kenn ku ne mais xanaa liir leen li ñu bind ci kaw ba ñu liiree lañ doon xam ne man waxuma ko candidat man li ma doon wax mooy am nañu léegi occasion pour ànd ak suñu jeunesse waxtaan ak ñoom pour que ñu bañ a jël gaal yi di dem loolu lañ def Fass Boye ne leen kaay leen ñu xaarandi ñu joxe nag ay firnde yu leer yoo xam ne mën nañ ko teg ci seen loxo mais aussi duñu mouvement rek duñu mouvement nii rek comme mouvement yi gis mouvement tàccoog mouvement yi nous sommes un mouvement dynamique mais nous sommes aussi un mouvement social mais nous sommes surtout un mouvement économique mais nous assumons nous sommes aussi un mouvement politique politique ngi ci lépp mënoo wax fii ni da ngay def mouvement alors que yow amoo dans la politique déedéet parce que di nga xool réew mi ni muy doxee nga xool yow lan nga mën a def pour indi pour yokk ci loolu lañ nekk indi pour yokk nag bu ànd ak jàmm ak dal yokk pétrole ak gaz safaan lay indi wala mu indi lu neex donc ñun dañoo jël suñu responsabilité dem tàggu ñu war a tàggu waxtaan ak ñoom ñépp fépp fu ñu dem tàggoo nee nañu bu dee li ngeen di wax de bind ñu dox jàmm appuyer la stabilité des institutions respecter nos institutions mais quand on peut respecter nos institutions ce sont nos institutions toutes nos institutions on a eu lors de notre dernière réunion dañu am benn xuloo ñu xuloo ci lu wax ci lu yàgg ci ñun doon mënatuñu nangu ñuy toog ñu gis ay nit di saaga suñu kilifa diine fu ñu ko wekk xale yi ne nañu léegi ku ñu saaga ma ne déedéet li ñu war a def mooy kiy saaga ñu xam ne xelam saaga la yam ñun nous sommes un pays pétro-responsable
pétro-responsabilité dafa am solo wax naa pèlerins yi doon dem màkk ren ne leen bu ngeen dem màkk ren war nañu waxtaan ak yéen parce que nañ leen doon xoolee ak nañ leen di xoolee léegi bokkul parce que vous comptez sur l'échiquier mondial parce que président de la république bi dem na fu ne wane ni réewam dafay am pétrole dafay am gaz dana ko exploiter bu baax ba pare ñooñu wóolu ko di xoolee Sénégal yi beneen bët nous comptons sur la géopolitique mondiale loolu kenn mënu ko génne. maintenant li des mooy ñun ci suñu biir ñu am ay consensus très fort pour lépp lu ñu def rek mu nekk loo xam ne day indi lu neex pétrole bi indi jàmm mais xale yi gis ci seen bopp jigéen ñi gis seen bopp góor ñi gis seen bopp moo tax ñu naan mur ku ci ñëw te teguñu dara sa loxo dellu teguñu sa dara sa loxo du jël xaalis di la ko jox moo tax ñu dem ñu ne woon Fass Boye ak waa Kafountine ne xale yi xaarandi leen ñu xale yooyu ànd ñëpp lii waa ji ma laaj tey suba ci émission bi mais mu ne dafa gis adhésion massive yi ñëw ci mur bi ma ne ko man maa ngi màggee entre Dakar et Ziguinchor man je suis un fils de la Casamance ce que je peux faire pour mon pays la Casamance a souffert de la guerre pendant des années les jeunes à qui j'ai parlé à Ziguinchor à qui j'ai parlé dans les différents quartiers dans le Lydia je les ai dit lii ngeen di def yéen a ngi lor ay génération yu ñëw kaay leen ànd ak ñun ci mur ñu gunge leen tegal di dara seen loxo la xale yi loolu rek moo leen indi leen indiwu leen buñ ci gisoon seen bopp kon wax nañ ko seen réseaux sociaux yi mais loolu moo tax xale yi xaar ànd ak ñun projet yooyu ñu ngi ciy liggéey amuñu ci kenn joxuñu ci ñaari dërëm sama aqulaay taala laay wax du état du gouvernement du nit kenn ñëw joxuñu ay xaalis nañu def leen ñun ñooy xalaat ñooy xool naka la ñuy def ba ànd ak nit ñi gunge leen. On a même théorisé l'apprentissage pétrolier les contrats d'apprentissage pétrolier loolu mën nañ ci waxtaan ci yeneen fan bu waxtaan nañ ci xool ki nga xam ne amul benn diplôme jàngul alxuraan jàngul français jàngul journalisme jàngul dara parce que loolu am na balaa muy toog fii ñu koy manipuler di ko woon ay montage yoo xam ne mu defee ne loolu dëgg la ñu won ko naka lay def d'abord am forme loolu moo indi association des mécaniciens loolu moo leen indi parce que quand ils ont entendu ils ont dit nous on est mécaniciens mais on nous emploie les menuisiers mais on nous emploie benn garage la ñuy nekk di fa jàng amuñu lijaas amuñu dara mais ñun leen am na yoon ñu toog waxtaan ak ñoom expliquer leen daal ne ñëw leen nag ñu doxandoo projet yi en espérant que dinañ ñu ci fekk Sénégal dafa nekk à la croisée des chemins déwén dañuy exploiter pétrole ak gaz muy indi à peu près 700 milliards ci budget bi chaque année waaye dañuy def élection présidentielle ñun nag mur dañ ci am taxawaay parce que bëgguñu réew mi tàkk te du ko tàkk incha allahu taala parce que lépp lu ñu mun def ba massifier nit ñi ñëw ànd ak ñun dox jàmm ànd ak ñi nga xam ne yaakaar nañu dañuy dox jàmm loolu tamit c'est une condition sine qua non c'est pourquoi je disais ce matin ma responsabilité personnelle je la connais mais la responsabilité collective c'est la responsabilité de tous les gens qui sont dans le mur ñoo xam ne dañu war a toog waxtaan pour gën a pousse orientation lii mooy mur saa yu ñu fi jógee saa yu ñu waxtaanee affaire mur jour boobu dañu am benn grand groupe de gens dañu def lien bi nga dugg da ngay gis muy wat raag benn jour y a eu 27 personnes tout d'un coup après ñu laaj man ni lu xew man ne ma dama xam quand j'ai demandé ce sont les jeunes qui sont allés ñu koy waxante dem indi yeneen jeunes yi nañu ñëw bu ñuy ñëw ñu leen di woon yoon soxlawu ñu guerre soxlawu ñu xeex soxlawu ñu dara bu ñuy ñëw ñu leen woon yoon bu ñu la woon yoon bu la bu tal sa xel bàyyi loolu laa bëggoon tënk en espérant que vraiment ça va être bon. Je vous remercie de votre attention. Merci beaucoup.